fa ku ñu wax Abdou Ñawi ñu ngi ko reyoon ci jamonoy Lat Joor mu romb ci bàmmeel ba gis ko mu nekk ci mbugal mu métti nee na mu gis làmmiñ bi xar bët yi di fet yaram bi mel ni dogul ndawal bu tooy boo dugal ci diwlin ni muy sensé mu mel noonu ba am fukki at ak juróom nee na ma rombaat fa gis ko mu nekk ci xéwal lool nekk ci teddange lool nee na ma gis karaw gi mel ni ceeñeeru weer yaram bi weex tàll mel ni la xamaru laylatul badar ma laaj ko ni ko waaw ndaxte fii ma la gis de da am ko fa gisoon mu nekk ci mbugal sonn lool mu nekk kooku de man la suñu asan nee na ma laaj ko ni ko la moo la ci jële ci mbugal mi indi la ci xéwal gi mu ni ko dama bàyyoon àdduna doom ji ñuy wax Mbooy Géey mu doon jàng alxuraan jàng xam-xam ubbi ab téere gis cëb naafele yéena ma yool ba balaa moo kàmbar naafele googu moom mu jële ci mbugal ma indi ma ci xéwal gi suñu asan nee na kooku ni ko naafile gi ñaari rakka la rakka bu njëkk bi fatiha ngay def benn yoon ayatul kursi benn yoon alxaykumu takkaasuru benn yoon fukki lixlaas ak benn ñaareel rakka bi nga def fatiha benn yoon alxaykumu benn yoon fukki lixlaas ak benn Sëñ Asan ne képp koo xam ne yéene nga ko yool bala nga kàmbar ku fi jóge ramu nga ko keroog fu mu ko fekkoon danañ ko fa génn yóbbu ko àjjana ne képp koo xam ne yéene nga ko sa bopp lu jiitu ngay kàmbar boo jullee ba sëlmal fi nga juddoo ba fi nga koy defee yoratoo fa kenn dara kenn toppatoo la fa dara mënees na see dégg ko am doom war nga ko dugal mu jàng alxuraan mënees na see déggee it naafile gi ñëpp ko war a am di ko jëfandikoo ngir suñu borom jégal suñu bàkkaar di ñaan suñu borom yokk leeru Seydina Asan salaam mi nga xam ne dimbale xeetliwaat daan ne ko ndax xam nga ku la jéemal dara du ko jig nga xam nga ku la jéemal lu bon du ko jig xam nga lu tax ne la xamul lépp te lam ko wax ne moo ko waral mosu koo xam mu ne ko sa waajur bu jigéen moo ko liggéey sa baay dafa yoroon ñaari soxna kenn ka sa waajur bu jigéen aaye mu toppatoo am soow toj lu mel ne xotti bi def ko ci daal di wax sa yaay ne ko man kat damay génn te kilifa gi génne joxal ma ko nga xam ne bu ko sa yaay joxe mu loru day mel ni sa yaay a def loole fekk sa yaay yëg na dégg na ba muy jënd soow ma ak pexe yam ca laloon sa waajur bu jigéen jël soow ma dugg ak moom ci biir gas ba mu xóot mu sotti ko wut meneenum soow defar ko ba mu baax jox ko sa waajur góor xamal ne lii yéeme na kat ñii mu meloon te xul mu xat mësul di toog waxtu wu jot muy wër fu muy maye salaam nii jëmbam ji meloon nii mu làmboo ci xar baax ak i maye ki kiimaan ak i daraja ki mart bi taxul mukk ñu daan ko rang wala may ma mas yaara sëriñ bi taxul mu daa tëju wala muy dugg xalwat foo ñëwee fekk ko mu toog ci biir kër gi sëriñ Moor Jaasil Silla ma nga Tuubaa ci wala réew mi la bokk njëkk ñëw di siyaare si naa la sant salaam ginnaaw ba ma koy dégg dama ko fekk ci buntu kër gi mu toog ak kenn ci soxnaam yi di ko jàppal ndawal muy dagg ma romb ko nuyoo dugg ci biir ne sëriñ bi laa laaj ñu ne ko kookee nga romb mooy si naa la sant salaam ba mu njëkkee gisante ak moom la ne ko ak tuuma yu bari loolu la wax ndaw nga xam nga gàpp Tuuba fu mu yema ma ne ko am na lu ma ci sama baay waxoon ne mu ne ma lu mu la waxoon ma ne ko daf ma noon benn born Tuuba mi ngi Njaaréem ba ca des ma nga Tayif ba ca des ma nga Mbàkke Jolof ci yoonu daara ba ca des ma nga Daaru Musi ñeenti dëkk yi foo ci taxaw yaa ngi biir Tuuba moo tax ma ne sama waa kër bu ma wàccee liggéey dañ ma yemal ci dinaa ci Njaaréem ndax àllarba ci fajar bu ne sëñ Tuuba dina jóge Tuuba ñëw Njaaréem ba alxames ci fajar mu dellu ngir pour war noo julli jiite juma ilaa yow mi ku ñu la ne mooy ilimaani Tuuba bu ne allahu akbar sëriñ Tuuba la yëkkati ma nga ca kanam ilaa yow mi bii moo nuy jiite àjjuma tànkum di jorom bi ab xaati ma ngi ci buy jàpp damay indi palaat bi ak satal ak ndox mu ne ma ah yow de lii jaru laa wan waaye ku ko gis doo la ana seexu naa génn góor doy na ma seede dani seexu naa mu ne ko salaam mu ne ko sa baay ndong mii dama dajee ko ruwam ca àjjana mu ne ko ah man de xaw ma lu may tiitati ci àddina kon
ginnaaw sama ruugaa nga àjjana alhamdulilahi rabbil alamin téngam ndijooram bi bën bën la xaw ma wan na ko keneen xaw ma déet buñ càmmoñ bi bën bën la ñaari tànk yi noonu mu ni ma ndongo ma ne ko Mbàkke mu ni ma yonent yàlla Isaa mi ñu doon wax dañ koo daaj kenn daaju ko man nii la wecc ko wan danoon daa ragal font yi mooy xóot-xóot yooyu nga gis sama tànk yi ak sama loxo yi moom xamoon na keroog ni te booba la ñuy gëj gise ci àddina le 23 juin 93 ndongo ma ne ko Mbàkke mu ni ma bu àjjumaa ca ngoon ba nuy xaar yonent bi ngir mu ñëw tinu na ci sunu borom koo yaakaar ni moom lay àndal man ko man de xaw ma ku ne ak yomb xam yonent bi du togg kenn ca fasam ba ku dul Xaadimu Rasuul drapeau boobee ko sëñ Tuubaa téyel ca gannaaw sagar woowee looy looy ca kaw man mi lee maay premier ci suuf maay premier taalibe Xaadimu Rasuul wog mbu mi ni ma ndongo xoolal fii ma xool ci ginnaaw mu ni ma loo gis foofu ma ne ko gis naa ñetti cuur yu mel ni ay wasi noppale mu ne nun ñi ànd nag yonent bi ca xare Badar ba ci la ñu ma jame woon ñetti jam-jam yooyu sama faar gi ñu damm ko sama faaru càmmoñ kon lii lu tuuti la ci li fi ma jaar ak moom rek waaw ndongo ma ne ko Mbàkke mu ne ma fii de mooy sama xol fi laay nooyee ma ne ko waaw mu ne ma bu ñu ma xaroon ñaar nii wet googu moom laay dunde di ko nooyee waaye wet li ci des yow talaata jëlaa dem banque booba yor naa ñetti dërëm ma jël fa 60 000 ci sama compte ñëw altine fanaan na talaata fanaan na waaye ci guddi gi kenn du nelaw ca kaw lay wax te waxul arab waxul alxuraan de kon ma for ci dara bu may yeew ma ne ko yow doo nelaw doo bàyyi nit ñi ñu nelaw mu ne nu may nelaw ku ñu joxul liggéey boo nuppiwul doo am aafiya bay nelaw sa terrasse bi doxul sama digg ak asamaan li ñu bindan ci asamaan si di ma ko jàngaloo loolu laa doon jàng waaye feeg noppi wu ma nag du ma mën a nelaw te du alxuraan du arab de kon ma for ci dara te ca kaw lay wax àllarba ci 3 heures booba turandoom wi Assane demagul Italie ndax Assane le 4 septembre 97 la dem Italie le 23 juin 93 la ñëw tàggu si ma bayaal boobu nga xam ni fa la ma naari Koweït yi tabaxal jàkk ji boobu bayaal la fa laa ko waññale fukki junni yeeg ñaar mu ne waa lii de lañ ma wax ma ne ko salaam bu doon lu ko ëppit ma joxe ko sa jëmmi kese képp jar na ko sàkkaatuma lu loolu sunu borom laaj fii nag jàkk rek laa fi nisal mu bind fi suuf nii na ko ñëpp xool ñu xool ko mu ni di ngeen fi julli waaye sama ginnaaw mu ne alxasan mu ne ko Mbàkke mu ne ko kaay nu dem fii ndax nga am sama nitaal nu dem benn studio bu jàkkaarloo woon ak maire bi muy Moussa Ndoye nu fekk mu tëj mu ne di nga am sama nitaal waaye sama ginnaaw keroog altine ci ñaanam bi la saalu yu mii jox Assane nitaal mooy bee mu wékk ca saalam ba ca Italie
lii ci gàttal fi laa jaar ak moom ak yeneen waaye secret biir bi man ak moom ak yàlla booba rek laa koy xaare ni ko yaa ma ko waxoon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam maa ngi jégalu nag xam ne koo takk doo dee ci géej doo dee ci ndox doo dee ci sawara doo accident sama bàyyi di ko man di gisuma dara mu ne dënd ba yàgg mu denn kilifa gu mag de bàyyi koo na fi sama bàyyi jël kaala nga teg kii mu ne ko bu ko jallukat ab yéefar dong la balaa jant bee so di nga ko dégg ma jóge fii jëm Dakar sama bàyyi jibbi ko saas ma egg Dakar ubbi rajo mu tàgge général d'école dee na 6 heures du soir ca Colombe boo dee dem àjjana waa ji summee toog nañ ca Grand Dakar ca suñu pala mu ne dana ëgg si alkaati marché ba ñëw sukk di ko nuyu mu ne ko ceen gii ñu jéngi sa tànk bi jéng la sa war a nag alkaati bi sëngee mu ne ko xam nga li nga def kat ndax yaa ànd ak soxna soo takkut ba pare xool awraat waaye soo ma fekkee Fass dinaa la wax loo xam ne boo ko defee bàkkaar bi wàcc na xëy na ñëw Dakar Grand Dakar yi ne salaamaaleykum ñu ne maaleykum salaam mu ne waaw damaa tëdd bii njaareem rek gis la tàmbalee njaareem ba Touba ci ndeyjoor ak càmmooñ soxna suñuy wax say na bu jóob dëkk ci Fass de l'Orme gii moom laa jaale si woon ndax malayka yi di ko teeru pour yóbbu ko àjjana bàyyi sam salaam wax na ma loolu am na loo xam ne nag sañu ma cee egg te mënuma cee egg comme ni ma ko waxee léegi rek su ma ko waxee ñu fekk ma fi yóbbu ma waaye Baye Assane li ma wax mënuma koo nettali te duma ko nettali nag wax dëgg yàlla ndax waruma mi nga xam sam papa en 1951 te nee na bi muy xam góor gi tam xamewu ko ci kaw suuf Baye Assane toog ci saalu alaaji tafsir ca Pikine sam papa ngi toog góor gi aljuma Sarr sufóoram mi ngi toog Baye Ibrahima Diop a ngi toog Serigne Dem a ngi toog sumaare ma mu waxoon ne ko tey la aljuma suba la samedi te ci 1 heure la ma sama borom wax ne ci la lay fekk ci morgo bi mi ngi toog mu ne alaaji tafsir damaa ñëw ba jub buntu aljanna ju ñuy wax illi yiin seen ñu bind fa sa tur ñu def tafsir ma jéey mbooj ko jug ndimb ndax ñun suñu gox mooy ndimb léegi la ma góor gi bi ma koy siyaar ci bëccëg mu ne ma ànd naag ma mbooj kooku doom la ci man moo jur xale bii ci daara ji di Xasan tabaarakallaahu sëñ bi yónni woon leen ngir ñu mottali yéeneem ndax sëñ Baye Seydina Asan Salaam dafa amoon yéene ñëw ndimb ngir lan ndokkele sama baay ci dëkk boobu mu gënee àddina ngir seen jëflante ñoom ñaar waaye point boobu li tax ma indi ko dañuy wax ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa alquran a ko wax booy dugg ci dëkk wala ci kër da ngay jaar ci buntu ba Seydi Asan Salaam bi mu xamanteeg sama wayjur woowule ca la ko wax ne ko dama laa wër fuuta laa la njëkk a seet gisuma la fa ba ma seetee fuuta gisuma la nee na suñu borom mel ni daf ma tourneel sa jantu leer ne ma naa la seet si sowu pour wax la li yàlla defaloon Seydi Asan Salaam ci kasu xam nga dama commencé ci waxtaan ma ne la juróom la rawe gaañi ndax juróom yooyu yombul mu daje ci góoru yàlla muy kasu basira xabuul ak wilaaya waaye tabaarakallahu ak ijaaba bu la masaana xool te waxul ak yow nga defaru ci xool bi mu la xool bu masaana toog téye la na la toogal nëg ma nëggam lay nëgloo ngir nga toog ci lay xëcc sa ruu dimbali la ba nga mën a jaar ci géej gi texe yi ngir ëllëg mu musal la ci tarxiisu jahim waaye bu masaan nee naa ñetti mbooloo ñoo daan toog ci wetam man li ma fekke boog laay wax ñetti mbooloo yi daan toog ci wetam mooy mbooloo mi nga xam ne dañuy toog mu jékki-jékki ne kaay leen ma ñaanal leen ak mbooloo mi nga xam ne dañuy toog mu ne leen kaay leen bu ma leen ñaanalee ba noppi na am kenn ku des mu téye kookale kooka toog mu ne ko am na lu ma bëgg a wax sama digganteeg yow te bëgguma kenn ñetteel ko foofa lan la fa doon jàngale sutura mas na toog ak sama baay mu ne xam nga Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh sam papa ne ko xam naa ko kay mu ne ko Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh day xalifa Seydil Hadji Malick bu ma tëddee ba guddi sori ci ilmal yaqin sama borom wan ma réew mi li koy musal ci tolof tolof ak i lëndëm ma xam ne Alaaji Abdou Aziz Sy xalifa la ma jël sama kàddu yónnee ko mu ñëw ci moom ma ne ko waxal réew mi ne leen nañu def dog sàngam wala nañu génne sarax sàngam wala nañu génne ñaan sàngam yàlla dàqal leen balaa boobule moom ngeen daan dégg Alaaji Abdu ne góor gu baax ku yàlla baaxal joxe na ay dog ne nañu def nangam ak nangam ci réew mi moo tax ci jamonoom balaa jafe woon a gis parce que entre misilu balaa la woon moom Seydi Asan Salaam bu balaa masaana naaw ak pëndam ak wuréem da koy kar téye ko bokk ko téye ko ba mu dëgër
mu jël entremisulu balaa bi nga xam ne bu ko joxee du wàcc mu jox ko kenn ci góor yàlla yi ne ko doxalal mu doxal balaa ba fiqu événement naar yi le 4 avril 1989 bi muy wàcc si kër ga ma ngi fa ñëw le 1er avril bi mu ñëwee mu tombeeg bésu alxamis mu ñëw dugg sama yaay moo ko toggal añ dane ko na ceeb bi doon ceebu Caroline te na ndawal li bari waaye jeebu xorom si ëpp sama yaay dugg ci waañ wi togg maa jëndi këriñ man mii di wax wallahi booba soxna si du góor gi nanguwul ñu toggal ko gaas nee na gaas day baxal du ñoral soo ko xellilee ataaya mu ne la def ko robbu na kaas bi fees du ma naan lu gàtt Seydi Hassan Salam mu ne na ko toggal soxna si togg def ci ndawal mu takk lool ñu ngi toog ci buntu pantre bi di ko fuglu bi bool bi duggee mu cof ci ñaari cof daane ana soxna jee sama yaay dugg ne ko sang bi mu ne ko jëlal bool bi jël naa ci li ma soxla dama doon wéttali ko sunna yonent bi rek te ñaari cof la ciy cof delloo ko bool boobul kon kooku dundam dafa wane woon na dafa ñëwoon li yàlla defaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko illaa rahmatan lil aalamiina dafa dugg ci biir géew boobule dimbali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te nañu def attention yonent bi toog naag Salmaanul Faris xam ngeen ko moom la yonent bi jote woon ñeent fukki datti tàndarma ya moom la yonent bi jote woon dégg nga maam ñeent fukki datti tàndarma ya waaye moom la jote woon tabaarakallahu wurus boobu nga xam ne moom la buur ba laajoon muy 40 ci lay or ngir lan bi mu duggee ci l'islam parce que buur bi dafa ne ko bala ma laa libéré comme gëm nga Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te man gëmuma yonent bi indil ma 40 ci lay or ak ñeent fukki tàndarma yoo xam ne ci bés bi lañ koy jëmbat mu sax ci màgg ci ñor ci ñu witt ko ci te saasi bi mu ko waxee Abul Fatima nabi woo Sidi Abi Bakrin laaj addiya moo tax addiya Serigne Touba li tax mu rafaatal ko mi ngi ko jëlee ca sangam ba boo gisee mu ne Touba li abdin muridin sadiqin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati rasulillahi moom la ñu njëkk a jox addiya ku ko njëkk a jox addiya Salmaanul Faris tàndarma la jël doon xool la ko Xudar waxoon ci kii mujj ñëw ci jamono di tëj buntu yonent yi ndax preuve yooyu mi ngi ci kooku wala déet mu ne Abu Bakrin kii ndax ndeyam mi ngi dund mu ne ko ndeyam mi ngi dundatul bi mu amee ñeenti at la ndeyam faatu mu ne ko baayam nag mu ne ko bi mu amee 2 mois ci biiru ndeyam la baayam faatu mu ne ko maamam mu ne ko à l'âge de 8 ans la bi mu ko amee 8 ans la maamam faatu Abdul Muttalib mu xool Makka mu bari xeer lool te ñàkki garab mooy preuve yi ko Xudar waxoon mu taxaw ba yàgg ne ko damay lay laaj ndax kii moom la ñuy wax xaatimu nabiina Abu Bakr ne ko wóoruma de ndax parce que gis xaatimu nabi wa bi waaye ci saa si rek mu jékki-jékki moom njol Makka di waxtaan ak saxaaba yi ba yàgg yàlla ne Jibril xam nga lan moo tee waa ji dugg ci lislaam mu ne ko déedéet mu ne ko xaatimu nabi bi ma def ci diggante tax poqataanu rasulullaay ak mbagum ndeyjoor mi bu ci ay bëtam tegee mu wax ashhadu an la ilaha illallah nabi waxtaan ba yàgg mu yëkkati loxo ba Salman teg te ñaari bëtam yi ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu Seydi Hassan Salam nee na keroog ba Salman di dugg ci lislaam nee na loola ñu ko doon dajaleel ci tàndarma ak lañ ko doon dajaleel ca wurus sama addiya dugg na ci mbooloo ma ne xam nga yéen Salman a nga tuuba ca Makk Seydi Hassan Salam a nga feeñale jëmmam ci kanamu yonent bi ca xaswatu badrul kubra qaala rabbil malaikatu yawma badrin muna bi tarbiyati ila samaa'i nee na keroog bu yonent bi téenee ci asamaan si juróom-ñaar naan ko yàlla teg ma dimbali yónnee ma renfort ndax ñetti junni mënuñoo 313 mënu leen a attaqué yàlla ne ko sama dimbal nga ñëw yabal naa ñetti junni yi. ngor nag moom lu mu ci wax daju ngor woon. Ibrahima. waaw. loolu de suñu moom Ibrahima ba mu tabax Kaaba ga. bëggoon def ko bëggoon tabax soobu. ñu ne Namrud bu Kanaana di la jël ko bi mu ñaan ko mu suuf si bënn mu doon wuti Màkka dina Màkka. muy lëm moomu nekk ngor. waaw. parce que dañ ne limaamu yàgg na foofu. toog foofu di xaar fu mu war a feeñ. waaw ci war a xeet la war na feeñ. waaw ma ne. waaw du limaam mu nga nekkoon Màkka. waaw su mu nga fa jóge di sow jël. waaw. waaw loolu moo tax ñu war a gëm sama dem gi may dem di gëm waaw loolu la moo tax ñu war ko gëm. man loolu tax ma gëm la man. waaw dégg nga. bu ko defee loolu la sëñ Malick Fall wax ni
am na fa juróom-ñetti fukki at nekk naaru gànnaar te boobu Seydina Limaamu Laay ñëwul ba mu ñëwee nag ba woote ba dem Sëñ Asan Salaam ñëw ci mujjub jamonoom bii mu tudde Sëñ Asan Salaam ñëw fekke woote ba ca Seydina Isa wëla rek moom wëla rek bu nga xam ni am na yoo xam ni mënuñu ko wax ci biir ndax Sëñ Asan dafa nekk nit yàlla bu ci 1 million jox ko pour mu dem Màkka ba mu dem Màkka man maa ko yóbbu suma woto aéroport ndax kër ga la jaar fa la solo ñëw ko aéroport bu yàlla dogalee mu ñibbi si it maa ko teeru yi naka waa dama la yóbbu Dakar maa njaareem wala mun ma yóbbu ma jàmmalaay ca Yoof yëpp maa mu maandu de ma daal boobu maa ngi dawal boobu li dalaguma dem ba Yoof ñëwaat musumi dal ya ak mbaxana musumi sumay daal suñu ànd waaye dañ dox lu tolloog 25 mètres mot na man ko waxew mun ma ñeenti malaaka yi ma bàyyi ñuy garde xabru yaa Rasulullaay Muhammad ñoom la ñoo fekk ñeenti yaa ngi ñëwal jàmmalaay billahi wallahi tallahi naa dugg jàmmalaay ñu ma ne tey ku ma lugg nga wàcc daal di ko raay rek daal di wàcc ngay jigéen bàyyi laay bañ koy fexeyal waaw bañ koy fexeyal moom itam ke ngay jigoo la la xool ñëwoon maanaam bàyyi laay waaw bañ koy bëgg a jàpp bañ koy fexeyal waaw te mu jëm dem ca ndingal ab làqukaay la woon am làqukaayam jënd tuba booba garab la ñu bi woon ca màkk aw doj la ko woon ca màkk mu génnaat foofu nii ku wedd nag jëm dellu si da ngay seet foofu nii ndax yonent bi génnoon na ca màkk tudd Muhammad mu dellu mu dellu si ci kaw bi tudd imaam waaw mu ne ma man lépp loo xam ne wax naa ko suba ba ngoon képp ku ko weddi di nga dem safara ndax yàlla ma ilham waaye du ma seet du ma birak du ma jibar du ma ñikki mu ne ñaanoon naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam giléem mu dem ñëwaatuma ba mu génn àdduna ma dem ci Aboubacar laa ko fekk mu ne ko sama gëléem gi Muhammad digoon laa jël si mu ne ko xaaral ba Umar ñëw nee na mu demaat ñëwaatul ba Umar ñëw mu wax ko gisaatu ko ba mu ñëwee Seydina Isa mu ne ko gëléem gi Muhammad digoon yaa ma koy jox mu ne ko jox nañu la ko waaye yow mal xiyaam nga koy war ñëpp gis la ñëpp seen la xam ne kii mooy Asan Salaam waaw Asan Salaam nee na ma yàlla may aw doj la woon ci la Muhammad nëbbu woon ba mu jógee Makka te waa Makka doon ko fexeel te ma ànd ak Abu Bakr Sadiq dem ca géej gi jaar ja bëgg ko matt Seydina Abu Bakr Sadiq fexeel ko mu matt ko mu ne kenn yut gi jógee ci gémmiñ gi dal ko ci nopp bi sedd guy yéen su fekkoon koy nelaw mu yeewu ne waaw li lu mu doon jaaj mënatul wax jaaj na ko maa ko mat dama doon bëgg a laal mu di ma la tere mu ne ma ne tey ku ma lugg nga wàcc daal di ko raay rek daal di wàcc waaw ngay jigéen bàyyi laay bañ koy fexeyal waaw bañ koy fexeyal moom itam ke ngay jigoo la la xool ñëwoon maanaam bàyyi laay waaw bañ koy bëgg a jàpp bañ koy fexeyal waaw te mu dem ca ndingal ab làqukaay la woon am làqukaayam jënd tuba booba garab la ñu bi woon ca màkk aw doj la ko woon ca màkk mu génnaat foofu nii ku wedd nag jëm dellu si da ngay seet foofu nii ndax yonent bi génnoon na ca màkk tudd Muhammad mu dellu mu dellu si ci kaw bi tudd imaam waaw Sëñ Tuubaa nga xam ne mi ngi dem ci géej gi
bañ di ko dugal ko ci gaal gi muy gaal gi daw ba tisbaar mu wutam ndox di jàpp naka raxasu bay jàpp maram bi bay bëgg a noppi maram bi di ci laal ko njàpp mu yàq ko mu dellu ko saatam njàpp maram bi di ci laal ko njàpp mu yàq ñetteel ba mu di ko jàpp benn maram ba daw jëm si ci moom noonu ceef deel ba daal di wuti ndox mi naka ak ci pegg gaal gi sànni deel ba bàyyi daal di ronu ci ron bàyyi daal ca ron deel ba tegu ci kawam ñu julli ba sëlmal delluwaat ca gaal ba bàyyi daal delluwaat yor ba mu nekk ko am na laay yëpp